يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد القائل في حديثه الشريف: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. ورضي الله عن عبده وخديم رسوله أحمد الخديم، وأيد خليفته الشيخ محمد المنتقى. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. ñoo ngi muslu ci seytaane moom mi nga xam ne bari na lu yàqu ci ab jaam wala lu ab jaam yàqule te fekk moo ko ca def moo ko ca dugal. dafay jëmm joo xam ne jege woon na sunu borom lool, am ab cër ci moom. waaye nag sunu borom lu ko waaye jege ci ndigalam nga ko jege. sunu borom joxe ndigal mu juyoo ak ndigal la loolaa tax mu bokk ci wala mu doon ko gën a sori sunu borom ci ak mu jëm. loola nag jëmm ji ko tegoon di Seydina Adama mi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ bàyyi ko, taxoon na nag mu noonu ko ba sunu borom wax ko doomu aadama yi ne leen na ngeen xam ne Iblis moomu seenum noona, te noonoo gi tàmbaliwul léegi seen ñaari way jur muy Adama ak Hawa ba ma leen dugalee ci biir àjjana ngir teral leen noonoo gum leen noonu moo tax mu fexe ba génne leen fa, ba ci natt boobu la yàlla wàccee doomu aadama yi ci kaw suuf. sunu borom rëbb ko, dig ko mbugal mu rëy, mu xamal sunu borom ne dinaa dem ca mbugal ma de, danaa ca tàbbi waaye du ma ca dem man dong. danaa fexe ba aadama mii nga xam ne ci moom la lépp jaare, maa ngi xaar njabootam ñoom it ba ñu wàcc ci kaw suuf. bu soobee yàlla danaa leen dikkee ci seen kanam, dikkee leen ci seen ginnaaw, dikkee leen ci seen ndeyjoor, dikkee leen ci seen càmmoñ. danaa fexe ba cant gi waroon jaam ñi ci yow sunu borom duñ ko def, ndax liggéeyu doomu aadama yépp ci kaw suuf boo koy firi mi ngi ci biir cant. mooy yàlla da koo defal lépp, te li ko yàlla defal lépp munu cee defal boppam dara. sunu borom nag ne ko damaa bëggoon nag li ma la defal nga delloowaat ko ci man. loolu mooy cant. Iblis nag taxaw temm ci ne loolu du ma sa am. kon war nañ koo xàmmee moom Iblis ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax. sëriñ bu mag bi ci téeréem bi tudd Munawwir Sudur la dal manazili wa inda duur def na ab dog bu lëmm boo xam ne leeral lu ci lu dul Iblis ni mu bonee ni mu mën a yàqal doomu aadama, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu baree njariñ ak ni mu mënee jariñ ab jàpp. bokk na ci lam wax ne yonent bi day baaxu ak baaxam sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tàmbalee ci lii yéeneem lépp mooy mu jariñu te jaami yàlla yépp jariñ. loolu mooy yéeneem. daan ne wuuteeg Iblis nga xam ne moom dafa loru ba noppi bëgg ñépp loru. ñaar ñooñu war nañu leen a xàmmee. daal di wax ne kii dafa jublu àjjana rek wan ginnaaw sawara muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bëgg nag yóbbaale ñépp. kii nag moom ca safaan ba dafa wan ginnaaw aljanna dëgmal sawara ne du dëpp te daa bëgg a yóbbaale ñépp. kon ñun war nañoo xàmmee bu baax a baax ñaari jëmm yooyu, xam fan lañ ci war a féete. Iblis moom yi sunu borom a ko dig ne ko dinaa la fi bàyyi ba keroog bis pénc di taxaw, ngir nga nekk am nattu ci jaam ñi ba xam yow la ñuy topp am man la ñuy topp. mu ne sunu borom bu soobee yàlla danaa leen dig
lu ne ngir ñu topp li may wax dinaa leen wan lu ne ngir ñu fekk si ma ci li may wax danaa jaar ci seeni xel jaar ci seeni xol jaar sax ci seeni deret jaar sax ci njaboot gi ñuy jur bu ñu doxee ma dox bu ñu duggee ma dugg suñu borom nag may ko doole ci doomu aadama lool ba nga xam ne nit yàlla yi nee nañ gaawaayu deret ci yaram iblis moo ko gën a gaaw influence ci nit mel ni kon jëmm la joo xam ne bari na looy gis teg ci sa bët mu doon ak yàqu mbaa mu doon gàllankoor ci jaam bi ci liggéeyam bu ñàkk solo boobu ci la bàyyi ko yàlla nu yàlla musal ci moom musal nu ci ay pexeem ak i yàq-yàqam ñi ngi tàmbali kàddu yi ci turu suñu borom di ko sant bu baax ci bi mu ñu boolee ci waa ndeyjoor te boolewuñu ci waa càmmoñ bi mu ñu boolee ci ahlu nuur ñi nga xam ne ñoo féete ca leer ga te boolewuñu ci ahlu zulumaat mooy ñi nga xam ne ñoo féete ci lëndëm ya te ñaari kuréel yooyu moo fi am ñu sant ko bu baax bi mu ñu boolee ci ahlul xaq muy waa dëgg te boolewuñu ci ahlul baatil waa caaxaan sant ko bu baax bi mu boolee ci ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam muy xisbullah te boolewuñu ci njabootu iblis boobu nga xam ne mooy xisbu shaytaan yooyu rek moo fi am tey jii xam ngeen ne guddi la boo xam ne bari na ci ñi yàlla sàkk defal leen xéwal gu rëy defal leen lu ne ñu ñàkk xam xéwal googu ñàkk koo jox àqam ñàkk koo bàyyi xel ba tax na ña ngay jeexal guddi gi ci yeneen yoo xam ne danañ te ñàkk seen alal am ceeb coono bu bari te duñ ci am suñu borom te danañ te gàddu ay bàkkaar boo yeexee ñun ñi nga xam ne nag bi ñu yàlla baaxee Serigne Touba la yàlla namu ci ñun ak texe noonu mu ko waxee li gayri intaxa bil muntaxa kullu di shaqa wa yalqu bihi naxwi saidun wa du tuqa ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def na ku narta texe doo ñëw ci man Serigne bi waaye ku nar a texe nag da nga dëgmal si di man tey guddi gii firndeel ci ndax ñun ñii ñëpp dañuy wóor ne bul doon liggéey bu sëriñ bi liggéeyal boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am seen gërëm kon tey ci waa lëndëm dañuy bokk tey lu gaa yi ñàkk ñoo leen koy dàq ñàkk lu ñuy def lu dëppoo wut ak ndigalul suñu borom ñoo leen koy dàq suñu waxtu yépp danañ ko jeexal ci loo xam ne ëllëg duñ ci bëgg a teg suñu bët te doomu aadama day bu settantelee ci xelam tuuti du sàggane dara ci waxtoom ba mu génn ci neen sax waxuma laa ci mooy ndax seconde yi ngay dund mooy soppi ko ay minute yu soppi ko ay waxtu yi mooy soppi ko ay bis yooyu soppi ko ay weer yooyu soppi ko ay at yooyu mooy doon dundu jàmm bi kon na nga wóor ne loo defar ci say waxtu rek defal nga ko ci sa dund lépp loo xam ne danga koo sàggane mu neenal nga ko ci sa dund waaye loo mooy yàlla ci say waxtu yàq nga ko ci sa dund lu ma ta bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na egg na ci sax ñi tàbbi aljanna sax danañu réccu ay waxtu yoo xam ne dañ koo paase woon mu jàll te tudduñ ca yàlla jaamuñ ca yàlla defuñ ca lu baax xam gi Sëriñ Tuubaa xam loolu nag moo tax ci ab yaram mu jiital ci fonk waxtu ndax ku fonk say waxtu rek sa dund daal di baax mu wax ne wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma alxayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in qatalu nee na ñi faatu boo leen fëggoon fa ñu ne laaj leen lu ngeen gën a bëgg lañ lay tontu mooy del si àdduna def lu baax
jël si àdduna def lu baax ndax bu ñu delloowaatee àllaaxira gis njariñ la kon ñooñu xam nañ ne kuy defar àllaaxira ci àdduna nga koy defaree yow mi nekk ci àdduna te demee boo àllaaxira kon yow ci occasion bu rëy nga nekk fexeel ba sa dund googu bul bàyyi muy jeex ci sàggante ak i bànneex ak i caaxaan bul ko def mukk ci ay mooy yàlla wala ay pop waaye fexeel ba lépp nga jeexal ko ci bëgg-bëggub sa borom subhanahu wa taala ak liggéeyal sangu mbindéef yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon cant googu Iblis doon gàllankoor Sëñ Tuubaa moo tax tey bokkuñu ci ñi nga xam ne gàllankoor na leen ci cant googu ndax jàpp naa ne nit saa yu weesoo wenn waxtu rek yàllaa ko dimbale mu weesu ko ne yàlla mënoon naa def te biir waxtu woowee mu faatu ndax comme mën a doon ci nun am na bis booy xaar am na bëccëg wala guddi gooy xaar am na waxtu booy xaar am na minute booy xaar boo xam ne boo ca egsee doo jàll loolu nag ku ko xam war ngaa xalaat ci sa bopp leneen lu bokkut ak di fo ak di caaxaan rawante nag ngay nekk ci yoo xam ne wóor na leen bu la ca faatu fekkoon yow ci sa bopp doo am yaakaar ci sa bopp lu mat a bàyyi xel la moo tax bi ñu yàlla féetalee fii dañ ko war a sant bu baax a baax a baax a baax te lépp nag ñu jaarale ko ci sëriñ bi ndax xewal boobu ci moom la ko yàlla jaarale mënuñoo matal cant gi ci sunu borom te sant ñu sëriñ bi nga xam ne moom la yàlla jaarale ci moom xewal gi ba mu jëndinu ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne leer googu ak dëgg googu ci moom la ko yàlla jaarale ko ci yonent yi alayhimu salaam jaar ci awliyaullahi as-saalihiin yi yàlla def leer googu nag mën a egsi ci ñun jaare ci Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar tey ëllëg yal na yàlla doon tedd yonent bi te doon ko jàmm moo ki bokkam ak i saxaabaam yépp ñoo ngi ñaan yàlla ci baaxam it mu dolli noo fayal sëriñ bi pay ga mu taamu moom lu yàlla gën a yokk ak payam ci sëriñ bi rek mu gën a baax yàlla na ko yàlla fay li mu dox ci ndox yi li mu fepp suuf yi li mu li ngelaw di upp ak li mu li doomu aadama di yëngutu wala mbindéef ba yàlla sàkkee adduna ba mu muy jeex lu fi am rek buñ ko limee ba ful ko ay junni junni yàlla na yàlla fay sëriñ bi fay bu jéggi dayoo noonu bu ko ëpp xam naa loolu sax mënut a tax ñu matal àq ndax ki la may alal mbaa mu may la mbubb mbaa mu defal la njekk ñoom ñépp def nañ lu baax waaye ki la marale ak yàlla teg la ci yoon woo xam ne boo ko wàccul da nga def aljanna da nga dëkkaale ak yonent bi kooku nag moom amoo loo ko fay moo tax yàlla rek lañ jàpp ne moo ko mën a fay yàlla na ko yàlla fayal te nag tàmm ñu ngi ñaan yàlla yëpp mu yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ko fi nekkal ku mat a ñaanal la képp ku koy ñaanal yaa ngi ñaanal lislaam képp ku koy ñaanal yaa ngi ñaanal yoonu sëriñ bi képp ku koy ñaanal yaa ngi ñaanal jullit ñi yaa ngi ñaanal taalibe yi ndax moom day ci kanam la nekk ñépp di xool ci moom waaye masha allah lu ñu war a gis ci moom lépp ñu ngi koy gis ci moom wuutu gi mu wuutu sëriñ bi yemul ci di wax waxi sëriñ bi mbaa di ko jëfee waaye yor na di koy sëriñ bi ndax mbir mu ne fonk nga ci sëriñ bi amoon boo jàngatee sëriñ Muntaxa di nga gis fonkeel gi mu am ci loolu ni muy santaane jàngum alxuraan ci waxtu wu nekk ak ni muy fonke ñiy jàng alxuraan ji ak ñi koy jàngale tegtal na nag kii wuutu na sëriñ bi ni mu fonkee njàngum xam-xam ak njàngum diine ak yarub lislaam ak yarub taalibe moom ci boppam loolu lay wane ci jëmmam waaye ñëfeete ci wet googu it fonk na leen ba ñoom ñu yëg ne yoon woowu duñ ci am gàllankoor ndax gunge gëm lañ ciy gunge barki démb nag mu wanee ci beneen bunt ni ma koy waxee muy Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne moom ku ko génnee ci sa taalibe rek am lu manqué ci yow ndax la ëpp solo ci taalibe muy teggi warma liggéey joxe sopp sa sëriñ tam dëgg nekk ci ndigal loolu moom dañ koy roye ci moom kon moom booy seet wet goo dàkk Sëriñ Tuubaa ba ne fii fesoon na fa rek boo xoolee Sëriñ Muntaxa
am na projet bu jëm ci wàllu boobu boo xam ne ma koy dundal loolu nag day wane ne li ñuy wax kuutaat bu mat sëkk ni sëriñ bi wóotoo woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la Cheikh Ahmadul Muntaxa wóotoo sëriñ bi yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla wéral ko kilifa yu baax ak taaliba yu baax yi nekk ci ginnaawam yépp di ko jàpp na ci liggéey bi yàlla na yàlla sàmm leen ñoom ñëpp yàlla sàmm kilifaay diine yëpp ci wàll bu ñu mën a nekk ndax ñoom ñëpp bu ñu taxawee dëgër rek seytaane dana néew doole te lislaam dana taxaw maa ngi nuyu mbooloo mi ci asalaamaaleykum di leen ndokkeel ci jotaay bu am solo bi jotaay boo xam ne ni ma ko waxee rek man daf may fàttali xaswatu badrin mooy xare badar keroog ba nga xamee ne kuréel ba nekk ci dëgg dañoo néew lool kuréel ba nekk ci ay caaxaan bari lool waaye yàlla moom kuréel ba nekk ci dëgg ñoom la féeteeloon ba ñoom la may ndam ba yëfee jeexee ñoo yóbbu tiyaaba ja ñoo yóbbu texe ga ñoo yóbbu mucc ga ñoo yóbbu ngërëmul yàlla la nekkoon ci jëf ji ña ca des ñépp alku jàpp na leen iblis yóbbu na leen fépp fu gaa yi taxaw di fésal seenu mbégte te teguwul ci yoon taalibe yi war nañoo taxaw ci wet ga fésal seenu mbégte te teg ko ci yoon te xam ne kat bu ñu bokkul ci caaxaan yi ak koma baaxul yàlla ci ndimbalul Sëñ Tuubaa ak liggéeyam bu sell moo tax loolu amul loolu nag taalibe bu ko fàtte rek fàtte nga lu rëy loolu moo tax bis bii am dayo bu rëy rëy ci ñun ndax day bis bu ñuy ràññee dëgg-dëgg ñi nga xam ne lu baax da leen a ñor te yitteel leen te mu dëggu ci ñoom ak ñi nga xam ne lu baax yitteelu leen mbaa bu fekkee dañ koy waxe nekkul lu wér ci ñoom ndax jotaay la boo xam ne koo gis ma toogee ko tey rek na la wóor ne xamu ci caaxaan bokku ci xalaatu ko te it lu baax yitteel na ko ñor na ko te loolu nag dafay baax léeg-léeg bu ñu doxoo ci àdduna ba yàgg ñu mën a identifier suñu bopp ba kenn ku ne xam ci ban kuréel nga bokk ak lan mooy sa yitte ak ci lan ngay dox moo tax ñi ngi sant waa daairatu tuhfatil mutadarrin waa daaira wasilatu ruux yi ñuy àndal liggéey bi ak daaira yi ci des yépp di leen ñaanal ci seen jëf ju rëy jii jëf ju màgg jii jëf ju foor jii yàlla na yàlla saxal leen ci yàlla gën koo yëkkati saa yu nekk yàlla nañ sax ci gis ay njariñ di ko ci dund yàlla nañ ci jëlee ngërëmul sëriñ bi ba nga xam ne bu ëllëgee bu ñu taxawee ci bis bi daañu wax ne ana ñi nga xam ne bu bisub caaxaan masee jot ñoom dañuy daje di def lu baax ana ñu yàlla nañu yàlla woo ci kàddu boobu ëllëg ci kàddu sëriñ bi di sant it seen kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom itam ñoo jàpp ci liggéey bi nag bàyyi gën ci jaag mi bàyyi jaag ngémbur mi ak mag ñi nekk ci koñ bi ku ci mel ne Senghor mi ñoom ñëpp yëg naa jàpp gi ñuy jàpp ci liggéey bi ak seen njaboot gi muy seeni soxna ak seeni doom ñoom ñëpp kenn ku ci ne liggéey bi daf laa neex ba nga xam ne lu ne di nga ko sant sa njaboot defal leen ko ngir bëgg ñu farlu ci liggéey bi loolu nag damay faral di wax ne mooy jàppale ñu ci liggéey bi jàppale ko am solo bi loolu la ndax ñun li ñu soxla ci jaamu yàlla yi mooy rek ñu jub te baax doon jëmm yoo xam ne fu ñu taxaw ci kaw suuf nekkal fa yàlla nekkal fa yonent bi nekkal fa sëriñ bi loolu nag gis nañ ne ci wet yi ñu daan jaar yëpp gàllankooru na léegi nit ñi nangootu ñoo dem ci daara yi tarbiya wu ndax bëgguñu faa yàgg bëgguñu faa sonn nit ñi nangootu ñoo yor seeni alluwaat seeni téere dem ci daara yi jàngi nit ñi nangootu ñoo dem fréquenté nit ñu baax ñi ngir jàng lu baax yooyu yëpp xat-xati àdduna téere na ba mënuñu ko suñ daayira yi nag doon bunt boo xam ne dafa yaatal wet yooyu yëpp da nga ciy ñëw ñu jàngal la diine jàngal la lislaam jàngal la yaram taalibe nu muy mel jël sa waxtu jeexal ko ci lu baax jàngal la kilifteef jàngal la sax àdduna noo koy jariñoo ba mu am jariñ ci àllaaxira te boole si lépp ay xol yu booloo koy def ak ay jëmm yu booloo yëkkati seeni alal di ko dajale di ko dugalaat ci liggéeyu sëriñ bi loolu nag jàpp naa ne bunt la boo xam ne bu ñu ko caaxaanewul fooyewuñ ko lu nekk mën na cee baax li ciy firnde mooy
xaside yi Mamadou Lamine doon wax léegi di ko jàngaloo ko ñu di ko tari ni mu ko waxee moo ci am bari na ci xaside yoo xam ne da ngay gis mu niru lu gàtt waaye jàpp naa ne bu nit ñi xamoon li ci nekk dëgg xaside yooyu danañ ko fonk fonk boo xam ne lu ci waaye néew ak mokkal di nga mokkal yooyu ndax yenn xaside yi ab jaam da ko mënta ñàkk rawatina ab taalibe xasida ihfas li wajhikal karimi kulla man xafisatil abyaata fi kulli zaman am na xale bu ko doon tari léegi sëriñ baa ko tënkee ci arafi allahu baatub allahu baat boobu nag yaakaar naa ku ko gis ci biir xasida bi war ngaa xam ne xasida bu rëy la woyofu sëriñ bi ñaan yàlla ci tarjumaan ji ne sunu borom yàlla na nga sàmm yàlla na nga wattu képp koo xam ne mokkal na bay lii loolu bu wëlbati bu ñaanaat ko ci biir way yi kon loolu doyoon na ci solos xasida gi xasida gii mu ci tegaat mooy xusuunukum turran min arrajimi salaasatun faltafhamu manzumi awwaluha almasjidu summa thani dawaamu dikrillahi ya ixwani saalisuha tilawatu alqurani bituhri ma tadabburi almaani loolu ab tënk la buy wane ne lu jamono jaxasoo ku bëgg a mucc ci iblis fexeel ba ñett yii na doon sa ndiglaay ndax ñett yii ay ngaare lañ ngaare mag ñee koy xam bu njëkk dëkk bu ne day am ngaare nga xam ne bu leen ay noon songoon guddi bëgg leen a lor dañ koy ubbi rek dugg ca tëju kenn leen fa mën a fekk ba leen di lor sëñ bi nag ne seen ngaare yéen ñëpp ci iblis ñett yooyu la ñett yi bi ci njëkk mooy taxoo ak jàkka jublu luñ ci jubloo wax dëgg-dëgg mooy fonk jaamu yàlla rek loolu la bëgg wax ñaareel bi mooy saxoo di tudd yàlla sa borom bu waxee saxoo di tudd yàlla sa borom it liñ ci jublu mooy saxoo di ko fàttali ko ndax yàlla di ko tudd ci salaam yi te tudd gi teewluwul ci sa xol di nga am tiyaaba de waaye tudd gi mun laa yóbbu fenn bala nga cee mën a am dara sa digganteeg sa borom mu xëcc la nga jege ko mu génn ci yow lu bon dugal ci yow lu baax day fekk tudd yàlla boobu nga am ci teewlu ci xeet tudd yàlla bu mu mën a doon moo xam turu yàlla la moo xam jàngu xasiida la moo xam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moo xam astaghfirullah al azim la moo xam bu mu ci mën di doon rek boo ci amee teewlu am na lu mu mën a def ci sa diggante ak sa borom am na lu mu la mën a jariñ am na lu mu la mën a tàggale ñetteel ba nag mooy njàngum alquran mu ànd ak laab boole ci maxnaa yi nekk ci baat yi nga di ko seetantal ndaxte jëg ca dëgg-dëgg di jàng alxuraan mel ne ku yorum livre di liir lu noona alxuraan boo koy jàng da ngay xam ne lii ngay wax yàllaa ko wax jibril alayhi salaam la ko wax mu wax ko yonente bi mu waxaat ko saxaaba yi ñu bind ko ba mu egsi ci ñun kon waxi yàlla la ñuy wax te dinaa faral di wax ne téere yi wàcc jóge ci suñu borom yépp malaaka bu ñëwee di ko wax yonent ba da ko koy wax ca nam ko mën a dégg moom itam bu koy jottali day seet na ko gaa yi mën a dégg mu jottali leen ko moom alxuraan nag moom baat yii ngay jàng baat yooyu la yàlla wax jibril wax ko alayhi salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko saxaaba yi di ko wax ba mu egsi ci yow nga xam ne boo koy jàng mën na laa wóor ne baat yi Sëñ Tuubaa doon jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko jàng yow moom ngay jàng mu ne waaye nag boo koy jàng alxuraan boo koy jàng day ànd ak laab googu laabu biir ak biti laabu biir gi mooy sa xol bu ci dara nekk lu dul sa borom araf yi ngay jàng dee ci teewlu màggu sa borom di ko ci bàyyi xel li mu ciy nettali mu wóor la ne lu am la muy nettali ci ñu njëkk ña ak fa mu leen jaarale woon nga mën caa jële ay jàngat ba ña ca baaxle woon fañ jaaroon nga jaar foofa ña ca yàqule woon alku fa leen suñu borom jaarale woon nga fexe ba moytu ko bañ faa jaar ngir nga mucc la ci yàlla di wax ne teraanga la jum dig ñu topp ndigalam bu ëllëgee mu war leen koo terale muy xeetu teraanga yi kenn musta dégg kenn musu koo xalaat teraanga yooyu yow itam nga jàpp ne boo góorgóorloo da nga ca bokk boo defee la ñuy wax rek da nga ca bokk waaye mbugal yi muy tëkkoo muy mbugal yoo xam ne xel mënu koo dékku yaram mënu koo dékku xalaat mënu koo xalaat jëf ya muy wax ne mooy yóbbu nit ci mbugal moomee nga di ko moytu loolu mooy tadabburul maani
nga xam ne boo koy jàng day mel ne da ngay mujj di déglu sa borom muy wax ak yow naan la defal lii soo ko defee dinaa la defal lii moytul lii boo ko defee fii laa lay jëme soo demee bay jànge noonu alquran yaa ngi jàng alquran ci daraja boo xam ne nag weesu nga wut tiyaaba waaye di nga am tiyaaba bu noppi dana la xëcc yóbbu ci sa borom nga gën koo jege xasida lay doon loo xam ne léeg-léeg day gàtt lool waaye nag mata fonk lool te jàpp naa ne xasida bu mu ci mën a doon bu ci nit góorgóorlu woon weer rek mu mokk fi mu ne xasida jaawartullaha bi kitaabihi ilaa duxuli jannatahu xasida la boo xam ne li ñuy def ci classe yi léeg-léeg ba ci am yenn lijaasa yi xaajaat ba ci waxtu duñ ko def ci jaawartu mokkal te xasida la boo xam ne sëriñ bi moo wax ci làmmiñu boppam ne ku ko mokkal doo gis lu la neexul ci sa biir bàmmeel di nga gis nag ku dem ba dugg ci bàmmeel ne su ma yëgoon jàng ndax booba yaa ngi soog a xam njariñ li waaye noonu la mel xasida shukuri li rabbin karimin kaana shakkaara wa artaji minhu fi daarayni abkaara shakuru raafi wa xasida bu gàtt la te sëriñ bi waxoon na ne ku ko mokkal dañu damm sa xalima bi ñuy binde bàkkaar lootuñ la ko bindal xoolal loolu te boo ko jàngalee ko faatu ñu jéggal ko xasida bu gàtt la waaye gàtt bi ci saayir donc la waaye lim làmb ci biir nag ñun kenn xam ko ci ndax sëriñ bi moom ku gàttal ay mbiram rek yaa xamul ku ko gàttal xamoo ku ko guddal xamoo moom daal ku yebbu bàyyi ay mbiram noonu moo ko tërale rek dafa séenee jariñ nga xam ne loolu lu am solo la moo tax ñu ngi sant waa daayira bu baax a baax ci taxawaay ndax yeew ngeen seen bopp ci buumu ngërëm yeewaale ci ñu bari ndax da lay wóor ne bu leen neexoon toog ci seeni nekk kenn ku ne yor ab xasidaam di fanaan ci guddi gi di def lu baax waaye kon dina am ñu romb ci mbedd mi dem doxi leneen ndax nit ñi da cee bari ñoo xam ne bu leen lu baax tënkul rek safaan yóbbu leen waaye nag bu ngeen ko indee ci pénc mi tënkaale ngeen ñu baree ñoo xam ne léegi loolu sax ab fàttaliku lay doon ci ñoom ba ñu xam ne lii kat ëpp naa romb di dem ci leneen ku ko romb di dem ci leneen kat day wane ne yow lii safu la ñoom bu ko defee nag ñu mën cee jàngee war a góorgóorluwaat ci sunu borom subhanahu wa taala yu mel nii bu xewee xalaat ñi ci war a am mooy li ñu delloowaat ci yàlla ndax nit ñi boo gisee ñu am jafe-jafe yu bari seenu ngëm yàlla dëgëru te seenu njub matalewul waaye bu ngëm gi dëgëroon te njub gi matale duñ manqué dara lépp la ñuy am te loolu lañu alquran wax wala wan na ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard walakin kazzabu fa axasnaahum bima kaanu yaksibun nee na waa dëkk yi bu ñu gëmoon te ragal mu man yàlla barke yi nekk ci asamaan danaa ko ubbi mu wàcc barke yi nekk ci suuf yépp danaa ko ubbi mu wàcc waaye nag dañoo gëmut dañoo weddi moo tax li leen di daal ma leen koy teg zahara al fasadu fi l barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas lu yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un yàqu bi feeñ ci jéeri ji ak ci géej gi dara waralu ko lu nit ñi ci boppam ñooy tooñ yu ëpp man itam ma teg leen yenn tiis yi nga xam ne xaajute yam ak mbugalu ëllëg ngir mosal leen sama mbugal bañ mën a dellu gannaaw am na xeeti mooy yàlla yoo xam ne ku ca nekk ba yenn yi dal la wax dëgg yàlla war ngaa tuub nag dellu gannaaw te xam ne lii kat ginnaaw moom la ma yàlla teg ci àdduna ay bu ma tegee lu ko raw ëllëg fu ma jëm te mbugalum àdduna buñ koy natt ci mbugalum alaaxira dañuy dellu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi ne leen sawara yi ngeen di taal de moo ne juróom-ñeent fukki xaaj la ak juróom-ñeent benn bi doom nga ñëw ci àdduna ngeen di ci taal di ci def li ngeen di def lépp musiba mu ngeen fi gis mu amit ci xaaj boobu la am waaye juróom-ñeent fukki ak juróom-ñett suñu borom ma ngi koy xaare ëllëg ñu mu war a buggal te yaakaar naa léeg-léeg sawara def fii jéye joo xam ne kenn mën a natt fu mu tàmbalee fu mu yem te benn xaaj boobu rekk ko def nañu xam ne kenn ku ne ci nun ni nga gën a jubloo yàlla noonu nga gën a soree àdduna noonu nga gën a soree seytaane
waaye ni nga gën a soree sa borom noonu nga gën a jegee seytaan noonu nga gën a jubloo am na sunu borom lii tax ab jaam jege ko du ab judd noonu ko xam lii tax ab jaam jege ko dëgg du alal lii tax ab jaam jege ko dëgg du lenn lu dul ak njub bu sell boo xam ne ci xolam la tàmbalee jàll si ci ay cëram ba noppi mu jikkoo ku am loolu rek danga amul jege ci sa borom te sunu borom ñi ko jegewul ñoo xamul ni mu neexee waaye ñi ko jege moo leen dara neexatul ci ñoom yàlla rek a neex ci ñoom ñi ko jege yi dañ koo ragal ba ñi mënul ko jàdd ci genn wàll ñi ko sore rek ñoo koy fooye ak di ko caaxaan nekk ci àdduna xalaatoo ne yow benn toq ndox nga woon bu suñu borom jaarale ci waajur wu góor mu ñëw ci waajur wu jigéen suñu borom am yërmande lool béréb boobu nga nekk ay dem àll ak ay lekk ak lu xeetu deret ak lu ne ma nga ca biir suñu borom jaxasalaak yooyu ba noppi di la dundal yàlla mooy def doom bu amee ñeent fukki guddi ci waajur ci biir waajurum wu jigéen malaayika ñëw fa def ak ruux ca jëmm ja bind wërsëgam ni muy toll ab bu muy dund ndax day texe wala day texee moo tax ku ñëw ci àdduna di tiit ngir wërsëg rek xamoo li xaw wërsëg yàlla limité na ko bu yàgg ca booba yàlla daal di jël doom ci biirum ndeyam féetale xar kanam ba ci ginnaaw gi féetalewu ko ca kanam ga ndax kon xet gi bàyyi ko ci lekk gi yaayam di lekk ak tàngoor yi du ko mën a supporter suñ borom saxal butit bu bàyyi ko ci yaayam ñëw ci moom mu ciy jële lekk ak naan di mën a dund yàlla dox ba yàgg rek mu jékki-jékki def ay yax ci jëmm ji mu am yax mu def yàpp tàmbalee defar forme génne bakkan génne gémmiñ génne nopp génne ay tànk génne loxo li jaam bi soxla lépp ngir dund ci kaw suuf ci biirum ndeyam ci la ko yàlla waajale ci loolu xëy benn bis rek génne ko ci béréb bu xat boobu te tàng te lëndëm indi ko ci àdduna ak àdduna moom ni mu yaatoo te féex te leer bu ko fi wàccee mu ne tépp xamul dara suñ borom nee na kenn ku nekk ci yéen bi muy génn ci biir waajuram bu jigéen maa ko ca génne te booba amul dara ci information xamul dara wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun ñuy dox ba yàgg doom ji amul gis di gis waaye li muy gis mënu cee xam dara mënu cee découvrir dara ñuy dem ba yàgg mu tàmbalee amul dégg li gën a yéeme mooy nit ki ci waajuram mu juddoo di nàmp ci moom ci lay jëlee làkk bi muy làkk ba bu ko waajur wi làkkee mu dégg ko buñ làkkee làkk bu bokkut ak boobu du ko xam lu yéemee ngoo ana fu yàlla jàngale nit ñi làkk yi waaye ñuy dox ba yàgg nit ki di jéem a raam di jàng rek léeg-léeg mu jub daan yàlla dimbale ko léeg-léeg ba mu mën a taxaw ak boppam dimbale ko ba mu tàmbali di mën a dox te loolu lépp jaam bi amu ci seetlu yàlla teg ko ci loxoy ay waajur yoo xam ne la muy dundee ca ku jigéen ka la ko def nga xam ne doom bu tollee foofu amul lu mën a dundee lu dul li bàyyi ko ci yaayam muy lu yéeme yàlla def ñeewant ak yërmaande nekk ci waajur jëm si ci doom nga xam ne bu doom wéradee donte guddi la ñu lagg seeni nelaw toog tiim ko di upp lu ñu xam ne dana tax mu nelaw mbaa mu nopp lu ñu di ko def su tilimee ñu di ko sàng suñ xamee ne xiif na ñu jox ko mu lekk di ko aar di ko sàmm ba mu tàmbalee di man doomu aadama jógee ci loolu suñ borom
tàmbale koo xamal nag yu bari ndax da koo jox li ñuy wax xel li yàlla may doomu aadama lépp rëy na waaye nag xel a ci gën a foor ndax xel ci la doomu aadama di jaar ba mën a xam dara ci boromam man koo gëm ci lay jaar ba mën a xam àddina sii ñu ko wàcce nan lay def ba dundal ko ba mën cee jariñu ba am ngërëmul yàlla ndax doomu aadama dafa wuutu yàlla ci kaw suuf xel moomu ci lay jekki ba yàgg rek mu xool asamaan ne waaw lii moom doy na war bi foo dem mu tiim la lii moom ku ko fi def xool suuf si mu yéem ko mu xool ngelaw li ak géej gi xool rab yi xool garab yi ci niñ bindoo loolu lépp yéem ko mu ne ah kon nag fii am na borom ndax lii moom mënu fee def boppam te kenn defu ko fi ki ko fi def kooku mooy sama borom bu xamee boromam ba gëm ko ci melo ya daal di gis nag ay jëmm yoo xam ne yàlla da leen a yónni ñuy ay nit ne moom waaye mu def ci ñoom xam-xam yoo xam ne defu ko ci ñeneen ñu man loo xam ne ñi ci des mënuñu ko di am xabaar yoo xam ne ñi ci des amuñu ko di wax lu ñëwagul di man ci mbindeef yi loo xam ne ñeneen ñi mënuñ ko ñooñu nag di ko jàngal suñu borom di ko wax ne nag kooku nga gëm ba gëm ne mooy sa borom nag lii la bëgg ci yow nee na nga def lii ndax boo ko defee dina la defal lii nee na nga bàyyi lii ndax boo ko bàyyiwul lii moo la ciy fekk te moo ne li yàlla di digal ab jaam lépp boo ko nattee ba mu jeex amu ci lu yàlla y jariñu lépp jaam bee koy jariñu moo tax jub njariñul borom lay njëkk a doon balaa jàll ci kenn li yàlla di santaane lépp boo ko seetee weesuwut sàmm bakkanu nit ki sàmm diineem sàmm ab deram sàmm alalam waaye li yàllay tere lépp amul lu ci jig ab jaam bu la neexee xoolal tere yàlla yépp bu la ci neex boo ci sëggee xool di nga ci gis loo xam ne buñ ko bàyyiwul mooy am te musiba lay doon muy xeetu mooy yàlla bu mu mën di doon suñu bàyyee nit ñi ñuy jëwante ak di rambaajante fitna dana bari lool ak noonu tey kon danañ egg foo xam ne derab kenn dootul rafet ndax kuñ wax rek teg nañ ci deram lu ko ñaaw loolu tax yàlla tere ko dafa bëgg kuy sàmm ab deram suñu bàyyee nit ñi ku fekk yëfi jaambur bu liggéey ba mu egg rek nga fab yóbbu lekk ko nu mu la neexe kon su boobaa day mel ne daa am ñuy liggéey am ñuy jël li ñuy liggéeyee di ko lekk te duñ liggéey ñoom te loolu ku ne xam na ne xel nangu ku nekk li nga liggéey loolu nga war a njariñoo li ab jàmbur liggéey ñu bàyyee ko mu njariñoo ko loolu mooy yoon mooy dëgg bu yàlla ne tere naa leen sàngara bu leen naan ku ne xam na ne nit ki bu xasee jël ci sàngara lu ëpp day tàggoo ko xelam léeg-léeg sax mu boole ci di saaga ay waajuram léeg-léeg sax mu egg ci mën a jël ngànnaay rey nit léeg-léeg mu egg ci mën a dem tëddee ak rakkam wala magam te bu noppee daal ne yii ni ko lii maa ko def ñu ne ko waaw ndax xel mi moo fi nekk bi kon kay li tax yàlla tere ko am na raison day yàqum xel suñ bàyyee nit ñi ñuy naan ci lu mu leen neexe bu yàggee seen xel yi yàqu te bu seen xel yi yàqoo ñu yem ak bàyyi may tax yàlla tere ko bu yàlla ne bu leen jaalo su fekkoon terewuñ jaalo kon ñun dañuy mujj mel ne xar yeeg bëy yi ak nag yeeg mbaam yi di nga gis nit te doo mën a xam foo koy boole fu mu bokk ku mu bokkat ginnaaw ku jot nit rek seq ak moom lu ca juddu ci bu yàggee dootuñ mën a xam ràññal waaye yàlla dafa bëgg ñu wattu askan yi ku ne ñu xam fi mu bokk xam ñi ko meññ xam ñooñu ku leen meññ ñu mën a identifier ku ne kon yàlla li muy tere lépp lu ci ne daa doon musiba ci jaam bi loo xam ne bu ko jaam bi toppee te bàyyiwu ko ci àdduna lay njëkk a xamee ne lii muy def baaxul waxuma laa àllaaxira bi ñëw moo tax Sëriñ Tuubaa ne radiyallahu anhu gaafu bàkkaar lu ci ëpp yàlla da koy gaare borom ci àdduna ba mu gis sax ne bàkkaar yii ma doon def ak yii jural na ma lii su ma ci duggutoon lii lii du ma ci fekk yàlla yemul ci yonent yi de yonent yi da ci am ñoo xam ne dafa wàcce ci ñoom ay téere ndax xam na ne nit ki du sax ak kum mën a doon rek dana fi jóge suñ borom
wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa ma ja'alna li basharin min qablika al xulda afa in mitta fa humul xaalidun am na mbindeef yu la jiitu te musuma leen a may ñu sax ci kaw suuf si continuer di dund ba faatu jotee rek ñoom ñëpp faatu nañ ndax sa gaay yii moom dañoo jàpp ne yow boo faatu woon tey ñoom dañ fiy sax déedéet innaka mayitun wa innahum mayitun di nga faatu ñoom dinañ faatu ginnaaw yonent bi du mën a sax ci kaw suuf di continuer suñ borom wàcce ab téere ci moom boo xam ne moom bu yonent bi demee bàyyi ko gaay ñu di ko jàng di xam yoon ba fu ñu demee rek ba njàngaleem yonent war a réer ab téereem war a réer suñu borom wàcc waat beneen yonent indiwaat ko mu jàngale waat looloo tax càllalag yonent yi gudd lool ba egsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom mujj ci yonent yi nga xam ne yónni gi ko yàlla yónni day tekki ne àdduna léegi mu jeex loolu lay tekki ndax ginnaaw yàlla du doon yónni ay yonent du yónni ba yàgg mu ne kii laa mujj yónni kon kay nit ñi war nañoo xam ne léegi yëf yi jeex waaye nag mu boole ko téere boo xam ne moom day sax ak jaam ñi du fi jóge benn yoon keroog bu ñu demee ba bis penc ba àdduna war a tukki rek ci la téere boobu di yëkkati ko waat jàll ci suñu borom ar-raf'u lil Qur'an bokk na ci màndarga yi ñuy xàmmee ne léegi tey àdduna jeex mooy dañuy yëkkati alquran yëkkati alquran nag borom xam-xam yi wóote nañ ci nuñ koy defee am na ñoo xam ne dañ ne dañuy xëy rek ubbi téere yi duñ fekk yenn bind duñ fekk dara ci biir lépp dem am ñu ne déedéet nit ñi dañ koy fàtte dañuy fàtte alquran dinañ gis téere yi sax waaye kenn dootu mën a mokkal dara loolu moo tax lu bari ci nit yàlla yi daal santaane ñuy fonk daaray alquran yi di jàppale gone yi ñuy jàng ndax ñoom jàpp nañ ne fii ak looloom fi rek àdduna tukkeewul te dinañ mën di am jàmm waaye bis ba àddunay tukki xam nga lañuy dara dañuy xëy kenn du jàng alquran bisub lëmm boo xam ne dañuy xëy kenn jàngul alquran bu loolu amee rek àdduna tukki moo tax nag ñi xam loolu du ñu fooyee jàngkati alquran yi waaye jamono ji ñu toll am na ñoo xam ne jug nañ taxaw temm iblis ngemb leen jàngal leen ba ñu mokkal mu yulli seen guru yóor ba mu jeex mu sol ci ay pexeem xamal leen ne li yàq àdduna si ak li ko yeexal mooy alquran mii ñuy jàngal gone yi ndax day tax ñu fanatique day tax duñ mën a ànd ak mondialisation bi duñ mën a moderne kon nag fexe leen ba loolu génn ci bopp nit ñi su ko defee ñoom ci public bi la ñuy taxaw duñ wax ci jëmmi alxuraan de waaye ñi yor alxuraan ci la ñuy wax sëriñi daara yi ñooy tëddee gone yi sëriñi daara yi dañuy duma gone yi dañ leen di teg violence bu metti sëriñi daara yi ni ñu traité gone yi àndut ak droit de l'homme lu nañu wax te xamuñu ne kalima baat yooyu du dugg ci dundu gone bi moo tax jàmm am ci kaw suuf yonent bi nee na woon sallallahu alayhi wa sallam su lu toon ay bàyyi ma yu far ci kaw suuf si ak ay mag yu màggat yu sëgg di jaamu yàlla ak ay gone yu ndaw yuy nàmp ci seen ndey ak gone yoo xam ne dañoo toog yoo seeni àll di jàng alquran yàlla da ci loolu lay seet mooy tax léeg-léeg mbugal bi du ko bëgg a wàcce waaye kon dana sotti mbugal metti ci seen kaw jàngal gone yi alquranul karim day fay merum suñu borom léeg-léeg ñu may ab dëkk jël tiis wu rëy bëgg leen ko sànni bu gisee gone yi jàng alquran rek mu bàyyi ko sécurité bu dëgg ab dëkk bu mën a doon sécurité ba dëgg-dëgg mooy alquran loolu nag am na ñoo xam ne xamuñu ko moo tax iblis wax yu na leen loo xam ne moom lañ jël di ko doxee ci kaw suuf si fas na yéene daal moom daaree alquran moom du taxaw tam moo ne li ñuy jàmbat ci daaree alquran yi yépp lu ci nekk boo demoon tey ci seen jàngukaayu tubaab yooyu fekk fa lu ko raw fekk fa ñuy jàngal gone yi loo xam ne moo leen di soreeleeg yàlla nag moo leen di soreeleeg mbaax di leen soreeleeg gaa yu baax ni di leen jox comportement yoo xam ne buñ ci màggee bu ëllëgee bu ñu yoree turu ahmadu it yor turu bu baaxee du ñu yor ji koy ahmadu su ko defee nag saa yoo soppee ab dëkk ci seeni jikko soppi seenum njàng ba jëmatuñ ci lu leen jëmee seen borom waaye luy tabax àdduna rekk lañuy xool bu yàggee ñu soppi ku nekk nit ci àdduna mbokk yi
te àdduna nag moom ku koy yanu yi di nga koy yenni ko nag lu la waaye mën a wax ku yenu àdduna di nga koy yenni jaam bi ci ak dundam lu bari di ko traversé muy ñàkk di am di wér di wéradi di jaaxle di bég di jàq yooyu yëpp mu di ko traversé te xalaatu ci nag boromam nga gis ñoo xam ne coono biñ mën a daj ci ab safaan ak liñ ci mën a ñàkk ci alal mënuñ ko ci lu baax waaw am na ñoo xam ne mën nañoo fanaan soirée di ko tegale ñetti fan te mënuñoo fanaan ci cant ci biir réew mi loolu lu yéemee ngi noonu nga xam ne boo ko xoolee ci ngay ràññee dëgg-dëgg ne nit xolam mën naa dem ba wow ba gën a wow sax aw daj ba munta dund dara ci borom munta fàttaliku dara ci ay sikkam munta xalaat dara ci ëllëg te loolu gàllankoor bu mag a mag ci jamono bi mel noonu xaalis ñëw dugg ci biir géew bi ndombal tànk ñëw dugg ci biir géew bi dolli ko wàtt yi fi nekkoon am ngelaw luy upp di naawal ngëm yàlla nit ñi tubaab yi ci Occident taxaw tem ci bëgg a téye sunu culture ñun soppi ko seen bos di ñu nax rek naa ñu léeg lii bu ngeen ko jàngee di ngeen am postu sàngam ñu leen di fay weer nàngam waaye xalaatuñ lam ñuy jural ba mu egg ci ñuy gis ñoo xam ne ay kilifa yu mag la ñuy doon ci suñu réew mii maasha allah bu ñuy làkk tubaab rek nga kontaan waaye ay bu ñu leen tariloo alxuraanul karim nga rus keroog da ngay mujj sax naan waaw kii moom ndax ay waajuram jàngal nañ ko te fekk moom sax buñ ko jàngalut war naa mën a jàngal boppam ndax ma ngay jël alalam di ko ñàkk ci loo xam ne bu defoon effort bu ko gën a tuuti mokkal saaru alxuraan moom jullee muy lu yéeme nga xam ne bu jamono eggee ci xoolatul nit ñi ci seen jikko xoolatuñ leen ci seen i valeur xoolatuñ leen ci seen digganteeg seen borom waaye buñ leen di natt ci seen physique gu yaram lañ leen di natte wala seenu taar wala seenu siiw wala poste bu ñu yore wala alali àdduna juñ am nga xam ne ñooñu donc la ñu jàpp ne ñooy waajal kuñ fii topp rek topp ñu la ci diine topp ñu la ci nangam ci ñooñu la ñuy topp ñooñu la ñuy roy ñooñu la ñuy waxtaane ñooñu ñooy ñi yéem nit ñi nga xam ne nit ku gën a baax bu soobu woon am mbedd ñoom ñooñu ñu soobu ci beneen mbedd nit ku baax ka du gis kenn loolu ak yàqute bu fés bu matale lay wane mu laaj nag kon ñu xam ne ndikete ñun am na ay baaraas yu bari yu dox suñu diggante ak suñu borom yoo xam ne yërmaande ji war a bàyyi ko ci moom ñëw ci ñun baaraas yooyu kal na ko waaye yëg-yëg bi ñu war a am suñu diggante ak moom baaraas yooyu kal na ko ngir nag ñu mën a dellu ci suñu borom am yëg-yëg ci moom faaw ñu fexe ba baaraas yooyu ñu dindi ko am na lu koy dindi xanaa delluwaat ca la nga xam ne bu gaa yi yàlla masaana wéré di ci seen diggante seen borom moom la ñuy fajoo mooy lan mooy xeex ak seen bakkan noonu la boo xam ne daf laa jege lool te am doole ci yow lool sa soxna si ngay bokkal benn lal sax sa bakkan moo la ko gën a jege te bakkan boobu yàlla da ko bind ci mu bëgg noflaay bañ ku ko teg lu diis bañ ku ko wax lu ko naqari bañ ku ko jaarale fu neexul moom li koy dundal mooy bànneex li muy xalaat di ko namm nga di ko defal loolu moo koy dundal waaye dundam bi ci loolu kat ak lu mu yàgg te deewul ci ngërëmul yàlla du mën a sotti nga xam ne am na ñoo xam ne noonu lañu aayee ci dundal seen bakkan ci wàllu boobu lépp lu seen bakkan soxla bu amul fi ne danañ ko wëri ba gis ko indil ko bakkan boobu lu mu gën di dund rek xolub jaam bi di gën a xiif boromam di gën a sonn di gën a néew doole waaye ñi nga xam ne xeex nañ ak seen bakkan xeex bu metti ba seet la mu gën a bañ ñu di ko teg ba mujj bakkan bi ne leen maa ngi nii bàyyee naa leen sama bopp fu ngeen ma jëm loo ma jëm fu
ñooñee ñooy gaa yi yàlla ya. Sëriñ Tuubaa ñamu yaroon boo gisee ñu daan def loo xam ne ku ko gis dar sa gémmiñ yéemu mooy seeni bakkan dañ koo moomoon. seeni bakkan moomu leen woon, ñoom ñoo moomoon seen bakkan. nga xam ne buñ ne xare bii ku ci faatu ca saxaaba ya da ngay dem aljanna, léegi ñoom dem aljanna moo leen gën a des ci àdduna. colonel bu ñuy wax Xaalid ibnul Walid ci saxaaba yi fés ci guerre la bokk, dafa mas di waxtaan ak kenn ci waa romain yi. kooku ne ko yéen de bu ngeen nekkee ci toolu xare enthousiasme bi ngeen di am ak cawarte gi daf noo jaaxal, day mel ne da ngeen di xaw. mu ne ko waaw parce que ñun dee moo ñu gënal dund, ndax ñun jàpp nañ ne fii ñu ngi ci àdduna dañoo tënk, te lii ñu nekk bu ci faatoo dañuy dem aljanna. loolu moo tax dee gi dañ koy xëccoo. Sëñ Tuubaa noonu la ko waxee tanaazaul mawta maa wal kullu minhum shajaa yabghi liqaa aw yusraa li hubbi maa in xumam. nee na saxaaba yi dañuy xëccoo faatu buñ nekkee ci toolu xare. waaw nga gis ku ñu jam bam daanu kenn ka téye ko ne ko sabaqtanaa ilal janna, yow de jiitu nañu àjjana, raw ngañ. dañoo dem ba seen bakkan ñoom ñoo ko moom. ñi àndoon ak sëriñ bi noonu lañu meloon. egg nañ ci bëggatuñu alal, bëggatuñu ak njaboot, bëggatuñu dara. ñoom daal li leen sëñ bi dig loolu ci lañ teg seen bët, te lu ko jar na ko ngir ñu am. loolu mooy seen itte. ñun nag jamono ji ñu toll lii gën a dundal bakkan yi daa yokk, te lii gën a xeex ak bakkan yi wàññi ko. tudd yàlla nit ñi wàññi nañ ko, xiifal seen bopp nit ñi wàññi nañ ko, wàññi nelaw yi guddi nit ñi wàññi nañ ko, beru ci béréb di tuubal yàlla di ko sant di delloo sa bopp ci moom di xalaat sa ëllëg nit ñi wàññi nañ ko. nit ñi léegi nelaw bay bëgg a dee lañuy def, lekk ba suur naan ba màndi, su ko defee nag saw yaram dootu laaj dara lu dul bànneex. xam ngeen ku lekk ba suur wala mu naan ba màndi moom nelaw sëy tëdd nopp lool ci la xel may nekk, waaye nekkatu ci dul yàlla ak jaamu yàlla. moo tax nag mu laaj ñu defaat ab liggéey bu rëy ci jiima tarbiyawaat bakkat yi, jim leen a defaraat. beneen bi ci des mooy bëgg àdduna gi moom itam faaw ñu wàññi ko. bëgg àdduna gi mooy bëgg alal wala bëgg lekk wala bëgg naan wala bëgg wax ju bari wala boog bëggu jaxasoo bu amul njariñ. yooyu loo ci def rek bëgg nga àdduna. lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf Sëriñ Tuubaa nee na loolu àdduna la tudd. nee na loo ci bëgg te munoo wax ne lii laa ci wut te muy ngërëmul yàlla rek jàpp na dangaa bëgg àdduna. loo ci teg sa loxo rek dangaa war a wax ne lii kat maa ngi ci, waaye nangam ak nangam ji moo ma ci bàyyi, te loola nekk lu lay may ngërëmul yàlla. ndax àdduna loo ci jël te man cee jariñu ba jot ci sa alaaxira ëllëg loola lu baax la. moo tax ñu bari waru nañ ci bëgg àdduna. am na ñoo xam dañoo defee ne àdduna boo koy dëddu da ngay summi mbubb yu rafet yi, summi yépp doo laal lu rafet, doo ko xeeñ, doo ci dox. loolu dëddu àdduna. àdduna mooy li tax ngay jariñoo mbir mi yow mooy sàkku ngërëmul yàlla. sàkku ngërëmul yàlla. te loolu nit yàlla yi am nañ ci jaar-jaar yu wuute. te àdduna dafa mën a ware lool, ndax mën na laa yóbbu ci tolluwaay boo xam ne yow di nga defee ne dootoo fa jóge, mu xëy rek lépp jeex. nit ndaw na ci kaw mbir di ko dàq ay at ba am ko ci benn bis yenn wutal moom faatu bàyyi ko. mooy wane ne li ñuy wax naan àdduna du dara walaay xamaguñ ko noonu sax balañ koo xam ñu dem ba war koo génn. su ko defee baaraas yooyu bokk na ci topp gi ñuy topp suñuy bëgg-bëgg te duñ topp bëgg-bëggu suñu borom. loolu nag ñaare ñu ëpp li muy daal mooy ñi nga xam ne seenu bëgg daa jiitu seenu xel. nga xam ne li ñuy sóobu bëgg leen ci jiital waaye xel mu jiitu. képp koo xam ne mën a góor li nga bëgg nga jiital ci sam xel ba sam xel segg ko ba noppi nga doo xam noo ciy def mën a góor loolu rek
yow di nga yàgg nuur ci géeju bànneex. bari na ñoo xam ne lañ teg lu baax di ca sonn di ca daj lu ne du lu baax waaye ñoom noonu lañ ko gisee noonu lañ ko bëggee. waaye bu ñu amoon ak yow tuuti dañuy jiital seenum xel mu njëkk a xool loolee ba xam lu baax la ak lu muy waral ëllëg ak fu ñu ko teg ba am fu wóor fu ñu ko wéer ñu door a ñëw nag indi seenu bëgg mu bëgg. waaw moo tax Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne am xelam mooy wommat ak bëggam kooku texe ñeel na ko. nga xam ne xel may jiitu di wommat bëgg gi lu xel mi seet ba mu jub mu dugal ca bëgg ga lu jubut mu teggi ko kooku texe ñeel na ko waaye safaan ba nag moom kooku tuskare ñeel na ko mooy ki nga xam ne bëgg gi moo jiitu di wommat xel mi lu bëgg gi bëgg xel mi xalaat ko yaram wi def ko. foofu des na ab liggéey faaw nga góorgóorlu ba sa bëgg jëm ci li yàlla gërëm loo. nit yàlla yi dem nañ ba egg ci ñoom julli ñaari ràkka moo leen dàqaloon ami milliard wala am ay millions. xoolal loolu mooy bëgg suñu borom dëgg ba nga xam ne jaamu ko moo la dàqal lu ne xam nga kooku fekk ak jaamu yàlla àdduna li tax mu di ko faat du am mukk ndax neexi ba muy am ci jaamu yàlla bi mënu koo am ci leneen te loolu lépp dañoo tàggatu ba egg ca doom. bari na loo xam da koy dégg ci nit yàlla yi da ngay defee ne kenn mënu caa egg te fekk tàggatu bi ci yóbbu nit moom la jaral tut nit ñi waaye ku ca tàggatu egg fa ndax ñii di def gymnase di def egg sport léeg-léeg nga gis ñu def mouvement boo xam ne yow da nga naan lii di def moo ko defoon dam fekk dañ caa tàggat seen bopp rek ba man noonu lay demee ba yow say nelaw wala tuta am heure de la war di dab danga war di nekk ci lu baax ba nelaw dab la nga nelaw ndax nelaw mënut a ñàkk soo yeewoo delluwaat ca lu baax la waaw loo jógee ci yu baax yi jàll ca leneen te xam ne adduna amul noflaay ndax dafa gaaw a jeex te bu jeexee du del si waat su ko defee nag bokk na ci lay dindi kiiraay yooyu mooy di fàttaliku ne faatu mi ngi ñëw faatu boobu fàtte gu ko ñu bari fàtte moo tax ñu sàggan boo gisee gars yi seeni bëgg-bëgg doon liste bu rëy ñuy lim rek bëgg naa oto bëgg naa kër bëgg naa soxna bëgg naa nangam ak di programme rek su ma defee lii ba noppi lii laa ciy teg bu jeexee ma teg ci lii bu jeexee ma teg ci lii waaye programme bi xamal ne dee mën naa dugg ci diggante bi loolu dee ko ci bàyyi xel boo defee nangam bala ngaa defaat la ca topp dee mën naa ñëw de bari na ñoo xam ne seen bureau yo ay dossier ngi ci yu bari ñu wàcc ko fa signé wuñ dee yóbbu leen ñee nekk chargé seen bitig ba mu fees tàmbalee jaay comptoir ba am lu ca ne ñu faatu bàyyi ko ñee dawal seeni oto rangale jënd yu du jeex benn lañ ciy dugg mu këpp mbaa leneen am ca ñu der bàyyi fay ca des yëpp ñee rangale ay mbubb yu du jeex am yoo xam ne balañ ko tekki di sol dee ñëw yóbbu leen kon lépp loo mën a am ak foo mën a toll rek na nga xam ne dee mën naa ñëw kii xalaate noonu kooku ay jëfam da koy rafetal da koy settantal te lépp lu nekk ab safaan da koy sori ndax day bañ dee fekk ko ca waaye ki xalaatul loolu nag kooku la dee di bett dee yëpp dee gi ci gën a metti mooy dee goo xam dafa bett borom nga xam ne préparé wu ko waaju ko xalaatu ko woon ndax lan ndax nit ki bu deeyee ci anam googu lim doon dund ci lay faatu waaye ci lay dekkiwaat ñun gis nañ fii ñoo xam ne ba ñuy sukuraat dañ doon way misik ndax moom lañ tàmm ba léegi gis ñoo xam ne ba ñuy sukuraat alxuraan lañ doon jàng ak di jàngi xasida ak di tudd ay kilifa yu baax ndax loolu lañ xamoon nit ku nekk li ngay dund ci sa xol ba mu nekk sa bëgg-bëgg bi gën a kawe boo tollee ci faat loolu mooy teew ci sama xel Iblis nag occasion bépp mi ngi toll ci sukuraatu nit ki ndax moom xam na ne lu nit ki sonn ci àdduna ak lu mën a def bu fexee ba yàq ak ngëmam bi muy sukuraat rek mooy yàqal na ko lépp ndax ngëm mooy base bi téye lépp boo ko dindee rek lépp daal moo tax yàlla nañ ci yàlla musal day topp nit di ko topp ba muy sukuraat du ko xeeb buy sukuraat mën naa ñëw yore jëmmi nit koo xam ne da koo wóolu lool wala da koo bëgg lool toog ci wetam naan ko man de ci lislaam laa nekkoon waaye ba ma demee àllaaxira de gis naa ne lislaam du fa dara bàyyi lislaam te ñëw ci yeneen diine bul faatu mukk ci lislaam li ma dal di la dal waa ndax ku toll foofu bu ndimbalul yàlla ñëwut ci moom mun ta jàmm nit ki toll ci marawu metti woo xam ne boo ko joxoon géej gi mu naan du tax mu màndi Iblis yor kaasu ndoxam bu sedd
ne la ndox mi dee ngi nii waaye nag ndox mi diine ji nga nekk ku ci nekk mënu koo naan danga ciy génn ma jox la nga naan te yorul ndox kat njanoox doomu la yor moo tax ñu bëgg nit ki bu tollee ci sukuraat ñi koy jege nañ doon ay jëmm yu laab ndax seytaane bëggul loolu waaye nañ doon ñoo xam ne buñ ko jegee yi dañ koy fàttali ay jëfam yu baax yu mu defoon ngir xelam daal xel mu daal ku ko faatuwaale dekk ci xel mu daal ah yow day ca dëgg-dëgg góorgóorlu woon nga ci àdduna yaa ngi doon def li nga mën ci sa njaboot lu baax loo ci man def nga ko kenn mënut a matal lépp waaye yow góorgóorlu nga daa nga def nangam daa nga def nangam yow yaa fi daan yóbbu ñuy dem Màkka yaa fi daan dimbali ñii bu màggal ñëwee yaa fi daan def nangam kon loolu war naa tax sa xel daal nga xam ne boo dajee sa borom bu la fayee loolu sa xol sedd xanaa yàlla bu amul kum yërëm kenn ku muy yërëm xanaa yow bi dina la yërëm ndax yow di def na nangam ak nangam góorgóorlu nga boole ci di répété baatu laa ilaha illallah ci wetam di ko répété ci wetam mu di ko dégg donte mënu ko wax sax loolu del si ci am xelam mu teewlu ko su ko faatuwaalee tàbbi aljana te fii looloo gi am iblis day daw day ragal iblis bu tàmbalee gis kuy jàng alxuraan ci wetu kuy sukuraat day daw moo tax mag ñi ñu daan def buñ gisee ku ne ah sori na de ñu ne bóot leen ku ñëw jàngi yaasin kooku bu ñëwee rek iblis daw waaw imaam ahmad ibnu hanbal nee nañ dafa toll ci sukuraat doom ji toog ci wetam naan ko neel laa ilaha illallah mu naan ko déedéet doom ji di ko wax mu naan ko déedéet ba yàgg mu xam bi mu ximalee ko doom ji ne ko maa ngi lay digal nga wax laa ilaha illa nangu woo ko wax mu ne ko waxuma woon ak yow iblis moo toogoon fii naa ma bul wax baax boobu maa ngi ko déedéet moom laa doon wax ak yow gisoo ko ci lañ xame ne kuy sukuraat bëgguñu sax nga koy waxal nangam ndax boo ko waxee waxal loola buñ laa waxuma rek sa yaakaar lay tas te fekk mën na am waxut ak yow te sukuraat ay metti itam ak ni muy dawee ci yaramu nit ki ak li ci nit ki yëpp ku ci jaar mënoo ko xam nga nit dina am taab wala loxo rek ñu ne nelawut bi dafa fanaanee baagante te loolu ak taab rek benn cër rek la laal ci yaram bi imagineel nag sa yaram bi yëpp ba mu daj di yëg metti bu mel noonu moo tax sakaraat nañ ko tuddee sakaraat mooy ay mandité foo xam nit ki bu fi tolloo day mel ne ku mànd yi nga xam ne xamatul sax li daal nga xam ne ca commencement juddoo ba ci fii mu tëdd li mu fi dudd lépp ay image lay doon jaar ci wetam di ko gis bu séenee fa muy duggee ca jàkka ja bég lool bu séenee fa mu nekkee ca jàng ya bég lool waaye bu séenee fu mu jàdde ndigalul yàlla rek xol ba tàng mu metti ko ndax foofu nit ki daa jege àllaaxira moo tax day tàmbalee découvrir jëf ju baax lu muy jariñ ak jëf ju bon lu muy wàññi laqad kashafnaa anka ghitaa'aka wa basaruka al-yawma hadiid mooy kiiraay yi doxoon sa digganteeg mbir yi dëgg-dëgg suñu borom da ko muri nga xam ne yow léegi da ngay mën di janoo kiiraay yi li dox sa digganteeg kiiraay yi lépp da nga koy mën a gis lu nekk nit ki di ko dund foofu te loolu li muy metti yu tub génn di ruux di génn ci yaram moo ko gën a metti xam ngeen ne nit bu mënee di dox di wax di dégg di laal dara di ko làmb di ko daj di fóon dara bu koy xeeñ ruux a nekk ci moom su ruux génnee rek mu ne këndal dara dootu fa nekk yaramu kese fay des moo tax yàlla ku yéeme te ruux googu yéefari Màkka laaj nañ ko yonent bi mu ne leen loolu man sax awma ci xam-xam bu bari suñu borom rek moo ko xam ay mbiram la ndax dafa yéeme dafa sew waaye yomb naa xam nag yomb naa gëm ndax fi mu ne micro bii ma yor di wax muy toxal samay wax di ko réyal di ko yóbbu fu ne dafa am rek fu ñu ko balancé foo xam ne bu ñu ko dindi woon rek dootu bu waxee dootu dem noonu la mel lamp yi li koy taal courant la boo xam ne xamuñu fu mu nekk ci biir fil gi waaye bu ñu ko dindee fa mu sax rek mu fay ni ngi noonu jëmmi doomu aadama am na lu ci yàlla def loo xam ne bu ko malaaka dindee rek mu jeex te malaaka yooyu nga xam ne ñooy jël si ruuxu nit balaa seen kilifa di ñëw am na ñuy jiitu si su fekkee jëmm ji ñuy jël si ku baax la ay mbubb yu weex tàll la ñuy sol indi xeet yu neex
mën nañ laa indi sax melokaan yi ay nit ñoo xam ne yow da ngaa bëgg ci ñoom nga kontaan day mujj yow jóge ci àdduna dem fekk leen moo lay gën a bari na ko ragal faatu ba mu tollee ci sukuraat bëgg naa faatu ndax lam gis moo ko gënal li muy bàyyi ginnaaw nga naan ay waay yéen borom xar kanam yu sell yi yéen a baax waaye jege si leen waay bu seen kilifa ñëwee rek nga la ñu ngi lay ndokkeel de yow de bakkan bu sell nga ruux bu sell ci àdduna yaa ngi ci doon dund di nekk ci lu baax di góorgóorlu di moytu safaan tey nag dañ laa bëgg yóbbu ci teraanga ju ëpp di nga nekkoon waaw nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay palaati leer ci la ñuy teg waxu ku gëm yàlla wëral moom juróom-ñaari asamaan suñ ko yóbbu malaaka yi fa nekk sàbbaal mu yónteeg borom ñu jottale ko ngërëm la ko suñu borom gërëm nga xam ne dina am malaaka yoo xam ne bu leen ak ruux rombee di dem dañ naan ay waay kii moom borom roogu xet bu sell gi moom kum doon ñu ne kii mooy diw moo nekkoon ci béréb sàngam bi def nangam ak nangam moo dajeeg yàlla tey moo nar a am teraanga ju rëy bu ñu noppee ruux googu moom la malaaka yi laaj ci bàmmeel di jëlaat indi ko ci jëmm ji bu nekkee ci biir bàmmeel ngir ñu questionné ko laaj ko natt ngëm yàlla suñu noppee nag dañ koy jël gàcce ko ci baati picc yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci àddina la ñuy doxantoo su ko defee borom day yëg bànneex ba nekk ci loolu te fa mu tëdd bu fekkee ne ruuxu ku safaanu la yàlla ñu ci yàlla musal malaaka yi ci melokaan yu ñàng la ñuy dikk la nga gënoon a ragal sax malaaka yi mën naa yor melokaanam di ñëw moo tax léeg nga gis ku nekk ci sukuraat tiitaange ju metti yow doo xam la ko tiital fekk li mu gis la yow gisoo ko mu ngi gis loo gisul waaw waaye yéen ñi borom xar kanam ñu bon yi yéenee ñaan su booxul yéen soli leen ma seen xet bi xasaw na seen xar kanam yi ñàng na seen kilifa bu ñëwee rek ne yow borom ruugu ñàkk te nit gi bu safaanu gi kaay nag ñëw dem ci mbugal bu sa borom da nga doon dëgër bopp rek yàlla teg la ci yoon nga ne doo ci tegu mukk yàlla yónnee la ab yonent nga weddi ko ñu wàcc ci yow ab téere nangu woo ko jëfe kaay nag ñu yóbbu la ci mbugal moo xam ne doo mosoo ko mos lu yéeme la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na buñ koy jël ci ay mbalaam yu ñuul kukk ba noppi tàng jër te lëndëm ci lañ koy wër yaa ngi ci yàlla musal yóbbu ko ci asamaan yi di wër ak moom fu ñu jaar rek malaaka yi naan su booxum xet bu naqari bii kii mooy kan ne kii mooy diw moo daan dajale nit ñi bañ dajaloo mu leen di caaxaan la di leen foloo moo daan nekk ci deri nit ñi rek di wax moo daan bàyyi ay bëm di sukkandiku ci ay bi jàmbur di dëkk yàlla suñu borom fu mu toll di ko xeeb di ko doyadal di xeeb lu baax di ko wan ginnaaw di toroxal ñu baax ñi tey nag dana taseeg mbugalum yàlla dina xam ne lu mu doon def tey dara jaru mbokk yi kuy génn àdduna li mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a bañ allahu akbar ki nekk ci diggante buntu génn àdduna jëm alaaxira nga xam ne lii yëpp mi ngi ci àdduna lii yëpp nekk ci alaaxira kooku kenn du ko mën a comprendre ci melokaan yi ñuy gis ci moom ak li muy yëg moom ku ci jaarul rek mënoo koo xam man ngaa nekkoon borom doole du rëy waaye keroog da ngay néew doole doo man dara say kàddu day damm ñu naan lu mu wax am na lu mu bëgg a wax de amoo doole wax munoo yëngal benn cër lépp a ngi ne laaj ñam bu ñu bëgg a dugal ci sa gémmiñ da ngay dégg ñu naan moom ba léegi meew doo ngay jàll te balaa jàll sax lañuy sonn ndax doole juum war a wanaasoo dara ci utam mu jàll sax am ku xam fi ngay mujj doo réyal sa bopp ku xam fi ngay mujjee sa borom di nga xam kan mooy sa borom doomu aadama di dund ci melokaan bu mel noonu mu metti lool muy gis ay njabootam xam ne lee mu bàyyi leen fi dem xamul lu ñuy def ginnaaw gis bagaasam yi mu doon jëfandikoo xam ne léegi te ñu tasaare ko mu dugg ci yeneen loxo soxnaam yi coolee bare rek waaye léegi te ñu wuti ay borom kër ñoom ñëpp mu wóor ko ne moom lim dëgg man moom rekk a ciy dem ci ànd ak kenn
foofu rek jaaxle doomu aadama doy na ci foofu. te li ma la nekk nii lépp muy tiis lii ñëw ci ginnaawam moo ko gën a tiis ndax mbiri barsax noonu la demee épreuve boo jàll ba ne bii moo métti rek bi nekkaat ci kanam moo gën a tiis ba keroog nit ki di dugg aljanna wala muy dugg feneen fa yàlla na ci yàlla musal. loolu nag dafa war a doon lu ñuy delloo si waat suñuy xel lu bari te xam ne lu wér la yàllaa ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñettali ko Sëriñ Tuubaa bind ko ci téeréem yi ñu war ko bàyyi xel bu baax ndax loolu daa bokk ci li tax ñu mën a dund ci àdduna dund ko équilibre mooy jël àdduna di ko jariñoo ci àllaaxira te bañ a jël àdduna di ko jariñoo ci àdduna. àdduna boo ko tabaxoon ba lépp egg mu rafet lool te dara teguwul ci ngërëmul yàlla ki fi jaar te tabaxul dara te def lu yàlla gërëm loolu moo la gën a aw liggéey fii ci àdduna bu ñu natt daraja yi ci alal yi lañ koy xool ak ci yeneen yi àllaaxira nag moom daraja yi mi ngi aju ci jëf yi ak ngëneel yi ak jege gi suñu borom ak sellal yi waaw te dëkk la boo xam ne ku ne mën ngaa xëy yenn ji fa ku ne mën ngaa gont fanaane fa kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bokk na ci ni ñuy dimbalee bu baax ci kiiraay yi dox suñu diggante suñu borom denc bañ mën a dund ay leer mooy ñu fexe ba di bañ di fàtte faatu moomu ak li ci ginnaaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki toroxal boppam di jëf ngir ñi ñëw ginnaaw dee kooku mooy ku yeewu intellectuel bu koo xam ne day mën a lijjanti ba xam mbir mu ne niñ koy defee ci àdduna ba mu sotti déedéet ku yeewu dëgg mooy ku mel ni Sëriñ Tuubaa day xam nu ñuy jëfandikoo àddina boobu àllaaxira ñëwee baax loolu mooy mbir mi nañ ci góorgóorluwaat dina am yoo xam ne day xew ci jamono waaye yàlla bëgg ko bokk yi ñu bàyyi ko am yoo xam ne day siiw waaye yàlla bëgg ko Sëñ Tuubaa nekk ci ñu bañ caa nekk am yoo xam ne day yëngu amul xomb te mel ne nit ki da ci yëg bànneex ci boppam waaye bu xalaatee ci xelam ne lii kat bu ma ci faatu woon tey musiba am wala caa jeexit tàmbali jege waaw te li tax nag ñuy wax loolu mooy nit ñi ñoo woyofal seen alaaxira te di jël seen àdduna te seen xaasin bii dafa daan wax daf daan wax ne ku yàq sa àdduna yàq nga sa alaaxira àdduna ci la ñuy defaree alaaxira kon nag ku ci nekk dangaa war a xam ne dafa am ku la fi indi te li nga fi am moo la ko jox te dina am bis mu jëlee la fi te li nga fi defoon dina la ko laaj su ko defee nga xam ni nga fiy nekk góorgóorlu di xeeñtu sa borom fexe ba am ngëm bu dëgër ci sa xol di ko jaamu ca nam ware di sellal jaamu gi te jaamu yàlla yi nga seqal suuf si nga ban leen di leen tooñ bañ a xool seeni sikk di xool lu rafet ci ñoom liñ ñaawle nga leen koy suturaale am na ñoo xam ne ni ñu mel yàllaa leen ko bindee te ku xam ne yàllaa leen ko bindee rek nga nangul leen ko te boo dee xool ci sa bopp dina bari loo xam ne boo ko gisee ci nit ñi doo ko jàngal ndax yaa leen ciy ëppale bu dee safaan yaa leen ciy ëppale te nga xalaat ne nit ñi lu ñu def lu ñaaw te yow fekk si woo leen ci rek mën ngaa mucc waaye lu ñu nekk ci lu baax te yow fekki woo leen ci mën nañoo mucc bàyyi sëriñ mag bi daf ko daan wax ne musiba su demee ba ñëpp di ko def day woyof ci nit ñi dootu nekkati lu garaaw xanaa xam ne ca mag ñi am na mooy yoo xam ne ku ko mas a def doo bëgg a génn kenn gis te léegi ku ko def sax da ngay taxaw ñu lay naw di la foto di la wane muy lu yéeme dégg te lu bon boo ci àndoon ak ñépp sëñ bu mag bi nee na boo xalaatee ne ëllëg bu ñuy buggal ña koy def da nga ca bokk rek war naa tax nga génn lu xew ci jamono nekkut ne moom la ñëpp di war di def dañoo war di xool li yàlla bëgg ñu ko def soo nekkee ci lu baax ñëpp bàyyi la ci yow doom nga des yow doom nga des boo xalaatee ne ëllëg yow rek kay mucc mu jaral la nga des kon kenn du wéttilikoo nit ñi ci li ñuy defal suñu borom déedéet loolu suñu borom dañ ciy wéttilikoo bu dee lu ñu war a moytu ko rek te xam ne yàllaa ko tere te kenn ku ne ci ñun di góorgóorlu ci boppam te génne loxoom ci ñi ci des ndax yow bëgg diw day def nangam diw day wax nangam diw day li muy am fi lay jóge diw nangam lu nekk li jënti ko ci nit te yow li jënti ko sa bopp bu diw xamee ay sikkam ba saafara ko sax dina baax la yow nag doo xam say sikk te du saafara te bàmmeel yi mën naa sosoo lool waaye kenn ku ne ak sa bos
ñaari bàmmeel mën nañoo sosoo kii dëkk ci xéewal ak ngërëm ak leer kii nekk ci mbugal ak tiis ak lëndëm ndax lan ndax bokk la wuñu ay jëf kenn ku ne rek li nga jëf moo lay fekk ci pax mi nga nekk kon nañu góorgóorluwaat tuub li ñu weesu gën a bàyyiwaat xel ci suñu borom gën ko di fàttaliku ci suñuy xel di ko tudd ci suñuy làmmiñ di ko jaamu ci suñuy cër ni mu tëralee ay luwaam ci kaw suuf ñu dox ci luwaa yooyu suñu kenn kàttan lépp loo xam ne rëcc nañu rek ñu tuub ko buñ dee def noonu di góorgóorlu day xamuñu kañ la waaye buñ demee bay taseeg suñu borom dañu jàkkaarloo jëmm ju sell ji Cheikh Ahmadou Bamba te moom mooy jëmm ji nga xam ne koo gis sa xel daal waaw am na ñoo xam ne fa ñuy sukuraate fa la leen di fekk bañ am xel mu daal ndax loolu mooy seen jëf yàlla day xam ne ngir seen xel daal faaw ñu gis jëmmi seen fi mu wan leen ko bu ko defee ñoom dem fekk ko rek moo leen di gën lépp bàyyi lépp amuñu jàkkaare ci seen ginnaaw ndax ñoom jëmm jiñ gis waaye nag di yuuxu di woo sëñ bi mënoo koo gis mënut a ñëw loolu kersa la ci ab taalibe gàcce la ci moom nañu góorgóorlu gën a fonk njàngum alxuraan bi bu dul dara ñu fonk ko ndax ñu ko sëñ bi fonk woon gën a góorgóorlu ci fonk njàngum xasiida bi bu dul dara ñu xam ne mbindum sëriñ bi la moo xam ne moo ko bind ci loxoom jëme ko ci yàlla ak yonent bi ak ci alxuraanul karim ñu koy boo fonk buñ koy jàng bi di ko jox worma di ko déglu di ko teewlu di xalaat ne lii ñuy wax kat waxi yàlla waxi yonent bi la waxi sëriñ bi la nit ñi àq ñu seet ci seen biir nañu gaaw di ko joxante bari nañu tàmbee àllaaxira julli tàmbeewu leen ak woor waaye àq moo leen tàmbee saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leen ndax xam ngeen ku ñu sisir mooy lan ñu ne ko ku ñu sisir mooy koo xam ne dafa yore ay bor yu bari ñu jël ay biram jaay ko faye ko bor ya mu perte yorutul dara mu ne leen déedéet waxuma kooku demal ki may wax mooy koo xam ne ci àdduna da doon julli di woor di aj màkka di joxe asaka di sarxe di jokk ak mbokkam waaye nag da doon tooñ nit ñi da doon jëw di rambaaj di xaste di lekk alal nit ñi di tuur deret nit ñi nga xam ne daa boole lu baax ak lu bon bi mu demee alaaxira ñu juub jëf yu baax yi tiyaaba yi bari lool ba ñépp ne diw kay moom bett li bettuñu ci moom lim aji màkkaat lim sarxeek lim joxe ci alal ak lim def ci lu baax ak lim julli kii kay bu amee lu toll nii bettuñu fañ koy waxee rek am ku jóge ca laag nga dikk ne ko fay ma sama àq danga maa jëw ñu tibb ci lu baax la jox ko keneen ñëwaat ne ko yaa yàqoon sama der fay ma sama àq ñu tibb jox ko keneen ñëwaat ne ko yaa jëloon sama alal fay ma sama àq ñu tibb jox ko bala mu yoroon jeex te ña koy fay bor jéem ña nga taxaw mu ne suñu borom ñii wax leen ñu dem ndax lu baax li ma yoroon faye naa ko ba mu jeex yoratuma dara ñooñee ne suñu borom danoo yoreel àq dana koy fay suñu borom ne leen ginnaaw amatul lu baax lu mu leen jox kon yéen teggi leen ci seen yu bon jox ko waaw ndax koo xam ne amatul lu baax lu mu la faye bu la teggi leen lu bon defal na la dara teggi leen seen yu bon di ko jox ñu teggi seen yu bon di ko jox ba mu yor lu toll ne lu bon mu yor ci lu toll ne la mu yoroon ci lu baax malaaka yi jiital ko mu jëm ca buggal kooku loolu dara tegu ko du ñàkk julli ñàkk woor ñàkk saraxe ñàkk def lu baax moo ko teg waaye ñàkk moytu àq nit ñi moo ko teg loolu moo tax sëñ mag bi daan wax ne kuy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal dana ko wax kuy fayu tooñ du noppalu te kenn mënu koo noppal ku bëgg a mucc ëllëg ginnaaw boo góorgóorlu ci li la yàlla digal li nga seq ak nit ñi fexeel di ko rafetal te bul jël àq kenn bul tooñ kenn foo toll di tuubal sa borom tey balu àq nit ñi di leen baal àq loolu mooy yoon bi nañ ci gën a góorgóorlu baax mën nañ ciy gën a guddal waxtaan la woo xam ne dafa tolloog jamono ndax fii ñu toll lislaam ci boppam nit ñi dañ ko bëgg a suul ndax buñ demee ci réewu mel ne Sénégal ci niñ mel ci diine ñu naan góor jigéen dañ koy tere am déet ñu naan gaa ya danañ ko wotee buñ ko wotee ci réew mu mel noonu loolu ku ko xalaat boo tëddee guddi sax jooy am lu la jàpp ndax day mel ne nit ñi gëmut dañuy wax yàlla waaye gëmuñu ko nga dégg ñu koy layal naan nangam ak nangam ci luwaab réew mi nangam xanaa ab jullit bu ñu waxee ne lii yàlla da ko tere au moins loo mën a xalaat nga mën a nangu ne loolu yàlla da ko tere dañ ko war a tere ñu egg ci ñu naan am na ñoo xam ne ñi ma wuñ cee wax la ilaha illallah am na ñoo xam ne ñi ma wuñ cee wax lu yéeme la
maanaam boo bëggee natt ngëm waa réew nii rek ci mbir moomu donc boo ko ci delloo woon daal di xam ne ñii matière lañ gëm waaye spirituel dëgg gi ñuy wax dunduñ ko ndax buñ ko doon dund dinañ xam ne matière bi lépp day jeex loolu moo fi des waaw jamono jooju nag buñ ci tollee lu waay yor ci ngëm téye ko ba mu dëgër te fexe ba di ci teg jëf ju baax ci kaw ngëm gi te fexe ba di ko taarale ay teggin ngir bu ëllëgee yow lu mën a xam nga mucc ndax mucc kat lee mu jafe de léegi tey ci kanam bu ñu doxee mucc dana jafe nañ ci gën a góorgóorlu bu baax Sëñ Tuubaa mii ñu gars yi bëgg a tàggaleel Sëñ Tuubaa mii mooy suñu solution jafe-jafe bu ñu am ci àdduna alaaxira buñ ko toppee mu tàggale ñoom moom waaye nag bis bu ñu xasee réeroo moom dugg nañ ci kàmb koo xam ne nag dootuñ ci génn nañ topp Sëñ Tuubaa rek moom daal mbir yi xalaat yi mu ci am gis naa ne man mooy teqi lépp ndax lu ne na mu koy waxee moom buñ ko tëralee woon noonu rek ñëpp ay am jàmm te dañuy dund ci kaw suuf si ànd ak xéewal ba génn àdduna dem àll waaye nag ñun xalaat yu nekk ci ay tubaab moom lañ gën a foral ci li sëñ bi xalaat te sëñ bi ay xalaatam nii fii mu bind bu dee mbirum nguur ni mu ko gisee wax na ko bu dee mbirum dundin société ni mu ko gisee wax na ko bu dee politique ni mu ko gisee wax na ko ci mbind bi bu dee diine ni mu ko gisee wax na ko ci mbind bi bu dee économie ni mu ko gisee mi ngi ci mbind bi wàllu buy yëngu ci àdduna rek boo làmbee mbindum sëñ bi mu wax la noo cay def ba am ca ngërëmul yàlla am ca ragal ba du dëggal ca lool waaye ñun xeeb nañu ay xalaatam ba tax ñu ne dañuy jënd feneen ay xalaat jënd fi yeneen loi di indi loolu nañ ko xoolaat bu baax a baax te góorgóorluwaat gën a delloo suñu bopp ci suñu borom te xam ne rek dañu tase ak moom lu mën a xew te yàlla ku taseeg moom li nga jëfal lépp da koy bind war la ba noppi war la ko nga gis doo ci mën a weddi dara yàlla ñu suñu borom doolee taxaw defal ñu tawfeex ak ndimbal ñi ngi jégalu ci kàddu yi guddal gi ndax ñii di bëgg a jàng xasaay bi toog di déglu seen xasaay bi moo ëpp njariñ li ñuy wax foofu ndax ñoom waxi sëñ bi la ñuy jàng waaw te waxi sëñ bi la tey bàyyi ko ci leer ak yërmande ak jéggalu yàlla mënut bàyyi ko suñu wax yi waaye nag day loolu mënuñu ko ñàkk a wax ndax ay nit saa yoo leen dajalee rek war nga leen a wax lu tax ñuy xam ne ñoom kat li taxoon ñu daje fii jar na ko li taxoon ma paase dëkk ba dëkk ñëw fii de li ma fekk jar na ko waaye rek woo nit mu ñëw rek nga jox ko mu lekk mu naan nga bu noppee mu dellu la taxoon nga di ko dëgg mbirum ruux la kon war nga koo jox lu tàbbi ci ruuxam ñu ngi sant nag kilifa yu baax di sant mbokki taalibe yi ak taxawaay bi ñu am ci liggéey bi ñu rek la ñu ngi ñaan yàlla ñu yàgg taxaw bis bi saa yu ñëwee rek ñu ànd ci ngërëmul yàlla ànd ci ngërëmul sëñ bi te di ci yëg ak yokkute suñu diggante suñu borom di ci yëg ak yokk ci suñu wàllu àdduna di ci yëg suñu yokkute ci suñu wàllu jikko ak suñu wàllu diine suñu wàllu doxin ñi ciy jàpp ñëpp ci lu jege ak lu sori yàlla xam na leen yàlla na yàlla fay leen yàlla barkeel seen jëf yooyu yàlla jàppale leen ndax ñii woote lu baax rek lañ man ak nekk ca seen kem kàttan kon ku leen di fekk si di leen dimbale rek lu baax loolu moo la ñor moo tax nga di ko def yàlla na yàlla fay ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen ñaanal bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu te yàlla bàyyi la suñu kanam Mbàkke Balla yaay mu soxal ñu ngi ba ci kanam jërëjëf Mbacke Balla ñoo ngi santaat bu baax di ñaan sëriñ bi may ñu dégg ak topp ndax ñu fi doon root ci sant yëpp rek seen ndimbal ak seen yërmande ak yéen liggéeyam ñëpp rek lu baax ñoo la ko waral ñaan ñu ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp ba lépp loo xamante ni sànni nga ko ci kàddu mu jëm si ñun ñu am ak nangu guñ ko mën a